dikkati naa réew mi dee ngi mel ni sabaru ñooñu tribune yéene kaay ne ma jaxasoo lëj ne wëñ waaye yéene kaay ibdee média bi naan man tempo rek demal ma ba Touba ak catastrophe bu métti boo xam ne am na ca pëf di bassin nag moo daal di fees ba daal di yënq bëx-bëxi nag daal di tàmbalee yàq ya xeet yéen ciy gox ci diwaanu Touba ay tool yoo xam ne ndox ma daal dina koy moom yàq ya xeet loo xam ne ji nañ ko fa ba tàmbale koo bay moom tali ba nga xam ne moo dox diggante Taïf ca Touba jaar julul dafa daal di xar ñaar ndax ndox maa ko yàq yéen kaay bi naan man dara liggéeyu Mamour Diallo la waaye tam Serigne Mbaye Thiam ñaar ñi nga xam ne nag ñoo yor ndox ci réewum Sénégal Mamour moo yor ONAS Serigne Mbaye Thiam yor ministère bi ñu dénk wàllum ndox mi tribune yéen kaay ne ma bul demagum ñi nga xam ne nag ñoo am woppub jalis ci réewum Sénégal ña ngay ñaxtu nag ci ruq si nga xam ne fa lañ leen di dugal ñuy def hémodialyse ma ne la fan leen di teg rek ngir dugal leen daanaka jafe-jafe lañ tey daal di jëlee ñoom hémodialysé yi suñu yeewoo ngir jaagër dem ca hangar bu yàgg ba ñu leen di agressé fi mu ne nag ña ngay sàkku ak ndimbal vox populi naan kon waxtu woowu terrain yi nga xam ni moo nekkoon ca aéroport ba day jaay nañ lépp juróom-ñaar fukk ak benn ci milliards ma ne la def nañ ko ci jaay nañ ko boobu hémodialysé yaa ngi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali l'enquête quotidien naan ko déet booba Bougane Gueye Dany kay ma nga ñaxtul ña nga xam ne ñoo am AVC ci réew mi ci seen bëccëg ba Bougane ne ña ngi leen di tabaxal ñetti at a ngi ni yeggul roñ-roñee hôpital ak hôpital di leen indil faatug bakkan ñi nga xam ne nag ñoo am woppu xol ci réew mi tum ranke sonn lool ñi am woppu AVC nag daal di ciy raw ndax fii ci Sénégal daanaka dañ leen di seetaan goo xam ni maar day taali moom l'enquête naan man desal ak man ma xamal la ni nag boo demee ba Dakar Plateau daanaka nag patrimoine taarix de satu fa diggante Senghor ba président Macky Sall nguur gu fa jaar jël sa ñaqu mbootaay milliardaire libanais yeeg israéliens yi mani la di tibb ca Dakar Plateau ba maar day taali caxatee suuf sa le mandat yéen kaay naan man boo ca noppee waxal coowal borom ñaari tur la nga xam ne daal dinañ koy sullee ca leew nañu seen xalif ba ma ngi koy naqarlu cib communiqué le témoin yéen kaay naan kon niki Sénégal ak bitim réew ñëpp koy naqarlu libération ne ko ñeent ci nit daar jàpp nañ leen ci Seydi Gassama ne Sénégal dama xamul nu ñu def nag ba daal di yegg si fii l'info yéen kaay ne ko déet Sénégal kay fi mu ne fi mu jëm ci ñaawteef daanaka bëri ko ci mbartal la kan moo koy capté nag ba du yegg loolooy coow li ndaw yi ñoo ko war a capté te ndaw yooyee daanaka ñoo ne ca mbartal ba l'info daal dina Sénégal nag la am ca kaw la lu feeñ ci sëy la loo xam ne nuyoo woon na ca ngoro la dañ koo fayut fi mu ne nag askanu Sénégal fajal seen bopp la nu jël di caxatee li nga xam ne moom mooy sunu taarix di ay institution judiciaire ak yeneen ñenn ñi bu naan ñàkk leen wóolu la ñeneen ñi moom ña ngay caxateewel yéeni kaay bi xamal ma ne laataa ñuy def ñaawteef gii ka ca kaw la am nag vigile boo xam ne njort lañu amoon ci moom ca ngor dañu koo faat 2022 am nag xale bu góor boo xam ne fii ci Liberté 5 ab menuisier la amoon fanweeri at ak ñeent dañ ko takk ci poto daal di koy dóor ba mu faatu fii ci université Cheikh Anta Diop geneen waay moo ni woon geneen moroomu góoram moo ko doon yëddu te bu ca yàlla deful woon sutura daanaka dañu koy faat turbine naan kon en tout cas jàpp nañ ca ñeent libération nekk ka nga xam ne nee ñu moo jiite mbir ma daw na vidéo yi nag tàmbalee di génne gaay yi ñu leen di jàpp booba coow laa nga ci ndax présidentiel ba dina am déet l'observateur jox kàddu ñenn ñi naan yàlla tere Abdou Karim Fofana ci l'enquête quotidienne ca Léopold Sédar Senghor ak tey kenn musu fee dàq présidentiel moom président Macky Sall mi def jéego ne troisième mandat duma ko def tey jii dugg ci taarix ba faw dana nangu dara di gàkkal ndamam lii jaaree ko nag moom président Macky Sall ci dàq élection mu 24 heures yéeni kaay naan man booba gëm sa bopp ngay dajale ay parrain lu toll ci juróom-ñetti junni ak ñetti téeméer ci parrain daal dinañ koy dajale daar ca diwaanu Thiès le mandat yéeni kaay naan kon rax ci dolli Thiès daal di riir daal di fàqi dem jàppale ji Bougane Gueye Dany critique yéeni kaay naan kon gaayaa ngay politique moom ma ngay wëri parrainage diwaanu Thiès daanaka daal dina koy ratissé ak lu toll ci juróom-ñetti junni ak ñetti téeméer ci parrain yoo xam ne daal dinañ koy séddal waa gëm sa bopp l'évidence yéeni kaay naan man waa S2D te Souleymane Ndiaye daal di koy jiite njiital SAPCO daal dinay jël record ya lu toll ci juróom benn fukk ak juróom-ñetti junni ci parrain daal dina koy dajale ci ñetti ayu bés daal di koy jébbal Abdoulaye Diagne mi nga xam ne président Macky Sall moom la tabb S2D daal di jébbal président Macky Sall lu toll ci téeméeri junni ci parrain moo tax ñuy xamal Sall naan kon pareegunu jeexaluñu le point yéen kaay naan kon Moustapha Gueye njiital CROUS bu Bambey daal dinay dajale ay parrain lu toll daanaka ci fanweeri junni ci parrain jébbal na ko ministre de la femme Fatou Diané turbine yéen kaay naan maan moom Fatou Diané ci boppam xamal na Moustapha Gueye ne ko département bu Diourbel bu ñu la ko bàyyee woon daanaka nga matale parrainage yi foofee ndax fukki junni ak juróom benn jébbale nga ko laataa ngay jébbale fukki junni ak juróom muy lu ëpp fanweeri junni ciy parrain te laataa collecte bi di jeex daanaka Moustapha mën na yegg ci téeméeri junni le peuple quotidien naan man waa Fulaadu ya nekk ca Dalifort te Maïmouna Baldé jiite leen nekk responsable ca jàmm gën Sicap Mbao ak Pikine daal dina ñuy mobiliser wu ngir candidat bii di Amadou Ba ca ndaje bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko waa
fulaadu ya nekk ca Dalifort daal di xamal Maymuna ne ko daañu occuper terrain politique bi daañu dajale ay parrainage waaye itam daañu sànnil seeni xob Amadou Ba yemuñ ca daañu dem seeti seen mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci dëkkaani ci réewum Sénégal gannaaw bi nga xam ne daañu dox tànk ngir waa bennoo doon benn le témoin yéen kaay mel ni ku naan kon lu jafe waay ndax yenn kaña yi moom daal dina ñuy tëbee ci bato ba laataa muy suux réew mi ko dijee naan kon waxtu woowu nguuru Sénégal daal dinay dàq audience bi nga xam ne amoon na ko ci atte yi leen war a attee seen digg ak Ousmane Sonko turbine yéen kaay naan kon maa lay dikkal nag ci jàppuk Amadou Ba Pastef fii ci Loco Sen TV yi procureur moo daal di sàkku ñu jàpp Amadou Ba mii yor naan kon cey Amadou Ba waaye tam Fatima Seynabou Kane ñii de daanaka ñooy bëyu sarax yi ndax nag Juan Branco mi nga xam ne mooy ndayu mbilli ji daal di jël bulletin yi daal di publier fëgg dëna moom Juan ne maa publier moom kenn woowu ko kenn laaju ko jéemuñu xam ci moom dara ñaar ñi nga xam ne daanaka bëgg nañ leen saraxe ñu ne ñëpp daal di jàpp ñu ne déeta waaye ay retour de parquet nag di ci am booba la Soleil yéene kaay ma ngi may xamal ne Sall ngaar yi ma ngay gate ñi nga xam ne mooy suñu équipe nationale sourd muet bi jébbal na leen ku ci nekk juróom-ñaari millions Tribune Sport naan man lu mu metti jàppaleen ni Lionel Messi moo jël ballon d'or ba juróom-ñetti yoon a ngi nii moom argentin bi di ko jël gannaaw moom Haaland nag Mbappé moo nekk ñetteel ca podium